fukk ak ñett ñi nu jàpp ñeel enquête bi ñu ubbi ngir leeral faatuk Baye Fall bii di Moustapha Niang kooku ñàkkoon bakkanam jaare ki jàmmaar looy doxoon ci diggante lenn ci Baye Fall yeeg lenn ki sàmmkat yi nekk fële ca Cey Fall yi ñu ni ko jàppoon nag jotoon nañu leen a déféré jébbal leen procureur aljuma gi ñu génn waaye nag dañoo mujjoon am li ñuy wax retour de parquet te ji ci altine ji kon ci leen di yóbbuwaat nag jébbalaat leen procureur bu nekk ci tribunal grande instance bu Diourbel xabaar bu nu sukkandikoo ci libération nag di wax ci kok jàpp nañ ko ci mbir mi mu bokk ci fukk ak ñett yooyu muy chef de village bi di Alxaaji Dem libération di wax na daal enquête bi gendarmerie di amal daal dinay révéler ay mbir ci moom mooy li ko njëkk mooy jamono ji di mbir mi am moom mii di chef de village bi fa la ko fekk benn ñaareel ba itam nee ñu xam na bu baax ki nga xam ne moo tiire ba nag bakkanub Moustapha Niang daal di rot ñetteel ba mooy itam moom mii nee ñu siyee na nag rôle bu am solo ci li nga xam ne kon moo réeral arme bi ba fii kenn gisu ko ndax kat arme bi nga xam ne nee ñu moo faat Moustapha Niang mii ba léegi enquêteur teguñu koy gët nee ngi daal fa mu nekk moom El Hadji Dem mii xam na ko ci fàttali nag nee ñu ki nga xam ne moo tiire daal ba léegi ñi ngi koy wër gisaguñu ko loolu lépp nag waral moom El Hadji Dem mii kon ñu daal di koy jàpp nag di ko toppee recel de malfaiteur maanaam ku def ñaawteef ba noppi nga xam fa mu nekk lànk bañ koo wax nëbb ko loolu kon la ñuy toppee moom El Hadji Dem mii di xabaar bu ñu sukkandikoo ci libération